ndax tay mbekté mënul wessu bu fi SAC jéxé ñepp faté nañu politique mom mu ñëw décider rallier wu jugé PDS ñëw diñu fekk ci APR jaarale ko ci Mamadou Kassé bi nga xamné né mom mo dox lepp mom tamit mu doon guéné go xamné ku am yar ku am tégin bokk ci famille bu rafet bu mu jidé won ndax ku né asugé kuy ba am ñu né Mansour lool rek dañ na ndam papam def na fi lu nekk ci biir Tambacounda papam rek mën nako jaay donc tay ñun loolu sak la ci ñun parce que politique bokay def da ngay soxla am ay homme de valeur ay homme de culture ay personne ressource donc ñew na ñu ubil nañ ko suñu buntu yaatal nañ ko suñu buntu ñu and ak mom liggey ak mom fexé touba inshallah rabbi président Macky Sall 2017 premier tour mu jall ndax président Macky Sall tay ñepp gis nañ lu muy liggey ci réew mi ñun de en tout cas à Tambacounda mënu ñu ko ñak baña remercier ndax té muy gis néné alhamdullah mu ngi am ay promotion am nañ ay ministre am nañ ay DG am ay conseil am ay chargé des missions tout récemment amal nañ ben nomination donc lool tam sant yalla la mais ñu ngi koy ñaax mu gëna gor gorlu surtout gëna dimbali ndaw yi parce que tay dañoo nek fo xamné ndaw ñi ñoo nek ñoy jëmele lepp kanam fokk ñu responsabiliser ndaw ñi té baye di wax né nit ñi ay xaré lañ ay xam lañ parce que tay même Macky Sall lañ ko doon reporter nan ko président bu jël mais ñepp ñu liggéey kon nañu am sens responsabiliser jeune yi lool la amul lu may wax.